asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di nuyu di leen ziar baax j'espère que yéen a ngi si jàmm yéen ñi ñuy suivre ñëpp ci seen chaîne di sama xalaat bu leen fàtte nag toujours di abonné bu fekkee yéen a ngi seetaan vidéo yi te abonné wu leen abonné bi ci la bokk day dooleel chaîne bi di partager tam vidéo yi parce que bu ngeen gisee ku ko soxla mën ngeen ko partager léegi partager yomb na voilà ku nekk am nga whatsapp mën nga ko partager sa whatsapp wala nga def ko statut say contact mën ko gis mën ci jëriñu loolu ñi nga xam ne dinañ ko def ñu ngi leen ci remercier bu baax a baax a baax parce que dañuy jàppale chaîne bi muy gën a am doole te lu muy gën a am doole di gën a jëriñ sénégalais yi ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci sous région bi voilà ak sénégalais yi moom fépp fu mu nekk ci àdduna bi dañu mën a seetaan vidéo yi di ko jëriñoo professeur ginnaaw bañ la nuyoo ziar nit ñuy seetaan di fàttali tamit yaa ngi Kër Massar fa nga yor cabinet boo xam ne da nga fay faj di faj goo xam ni dafay sukkandiku ci ay gàncax am na garab tam yooyu defar yoo xam ne da nga koy jaay ñi nga xam dañ koy soxla ñu la contacter mun nga leen ko livrer da ngay def livraison tamit à domicile loolu tam ñu xam ko tam dina si baax mais yooyu yëpp ko soxla bu la contacter ci numéro bi nekk suuf écran bi yaakaar naa dina mën a jokkoo ak yow. incha allah vidéo tey bi nag li ñu bëggoon ñëw mooy professeur maladie ak syndrome ak loolu lañ bëgg xam lan mooy seen différence benn bu si nekk mooy lan. waa sëñ Pape dina neex naa différencier ci ñi nga xamante ni ñi ngi ci wàllu médecine bi ci wàllu faj bi waaye ni nga ko waxee sànq moo ci am dina naqaree différencier ci ki nga xam ni xëy na nekkul ci loolu parce que daanaka du soxla sax mu koy xam parfois mais ki muy nekk liggéeyam farata la mu xam ko damay faral di wax ni toujours médecine traditionnelle loolu la ñuy yawee loolu la ko médecine moderne di yawee parce que yu bëri da koy jaxase wala du ko xam te fekk ñee dañ koy xam mais loolu mooy problème bi léegi maladie mooy feebar exemple te feebar bi dafa am cause exacte boo xamante ni xam nañ ni cause bi lii la moo ko waral exemple comprendre nga xam ne léegi bu demee ci traitement bi day xam lii la koy fajee traitement bi day nekk traitement ciblé wala traitement exact nga xam ni feebar kii lii la am lii moo koy faj d'accord loolu la ñuy wax feebar exemple loolu la ñuy wax maladie donc di nga xam ne cause bi lan la cause bi li waral feebar bi da nga koy xam soit mu nekk virus wala mu nekk parasite wala mu nekk yu demee noonu comme ainsi de suite nga xam ne léegi médecin bi ki lay traité moom xam na ni kii lii moo koy faj exemple siburu la médecin moo xam ne ni siburu lii moo koy joxe lii moo koy faj d'accord comprendre waaw léegi nag boo ñëwee ci syndrome kooku day regrouper comme li ñu doon wax sànq signes yu bari plusieurs signes plusieurs symptômes yu bari yoo xamante ni léegi day am jiixi jaaxa ci médecin bi ba nga xam ne du xam ban exact feebar bi xamagu ko moom daanaka comprendre nga d'accord léegi symptômes yooyu nag day bari ci nit ki bopp bi day metti tànki day metti ndigg li day metti ainsi de suite léegi nag médecin moom daanaka ci biir waxin day xaw a jaaxle ndax du xam lan moo waral feebar bi exact lan la du ko xam parce que c'est l'ensemble des signes yoo regroupé wu ci moom dëgg la leer na wala comprendre si comprendre na léegi nag foofu problème bi moom dootu am traitement exact du am traitement ciblé mais day am traitement symptomatique maanaam symptômes yi la ñuy faj d'accord léegi dootul faj feebar bi ndax xamagul feebar bi mais tànk yi lay faj lan mooy faj tànk la lay bindal lan mooy faj bopp lan mooy faj biir lan mooy faj nangam ak nangam li la daal yow symptômes yooyu moom loolu lay jéem a faj boo gisee ci Covid bi mu ñëwee loolu moo nekkoon problème bi donc parce que xamuñu woon exact feebar bi lan la léegi nag symptôme bi rek lañ doon jéem a traité comprendre donc loolu mooy différence su maladie ak syndrome léegi syndrome moom day regrouper des symptômes plusieurs symptômes yu bëree bëri comprendre différence bi léegi leer na suñu bopp voilà kon xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ba vidéo bi ni ñëw insha allah rabbi ngam dina ñëw ci plante de la semaine plante de la semaine nag bii yoon dañuy ñëw ci anacardier mais anacardier duñ ñëw ci doom bi xam nga ñëwoon nañ ci nga waxtaan ci lu bari xob yi dong la ñuy ñëw kese ñu xool ban njariñ la am comme si semaine bee passé ni ñu waxtaanee loon ci garabu di tax xob yi ñu gis njariñ yu bari dekate la am te xamuñu ko woon bii itam dañoo bëgg nga ñëw ci li nga xam ne mooy anacardier muy darkase je crois nga waxtaanal ñu ci xob yi dong ñu xool yan njariñ la am bu ci mën ci bénéficier bu baax a baax parce que nit ñi doom bi la ñuy concentré wu ak saal bi ndaamaraas mais xobi garab gi doo dégg ñu wax ci moo ëpp njariñ sax boo xool kon ba vidéo bi di ñëw merci jërëjëf